حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا منقولني فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partagé toppay Kër Mbaye Dame. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashaabihi sawil majdi wal inaaba wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. bokk yi fi daje assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi yëkkati kàddu yi nuyoo ak i kàddu yu horma ki siyaara ak i màggal di ko jëlee ci ndigalal suñu kilifa gii di alaaji Alioune Satou Cissé siwee alaaji Ami Juma. place bii ma toog moom moo ko moom. dañoo am aada rek ku ngëpp ay kayit di wax ñu toog loolu ci place bu mel ni bii te ma xam ko ndax ñoo bokk lépp waaye bépp mérite buy tax nit toog ci place bii moom moo ma ko gën a def ci ay at ci xam ci orma ci lépp ci moom la gën a nekk ci man. kon fii moom laa fi wuutu te wér na ma ne loolu neex na ci xolam. ci kàddum la ñuy yëkkatee ay baat di ko teewal mbooloo ñu jógee ci suñu kilifa suñu xalifa ak Cheikh Alhaji Malick ibnu Cheikh Alhaji Malick ak mboolem njabootu Sëriñ As gi yépp mu yebal ñi ci place bi ñu demal leen ma kasaas ci sëriñ Mot Sukay Sall ngeen uutuma fa ñu mën a ko ñu teewal la fa ñun mënuñ ko fi wuutu waaye mën nañ ko fi teewal mu ngi leen di nuyu mu ngi leen di siyaara mu ngi leen di ndokkil ci guddi di ñaan yàlla nañ ko muurloo. ñii nuyu sëriñ Mot Sukay Sall mi nga xam ne mooy borom jataay bi di ko siyaara di ko ndokkel di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér waaye di nuyu ay bokkam ay doomi baayam ay xaritam ay dëkkandooram ay wéttalam dalay ci sëriñ Bun Sow dem ci sëriñ Ousmane Sow ak seeni bokk di nuyu waa daaira bi nga xam ne lii gannaaw yàlla buy am ñun ñuy ko fekkee seen taxawaay dalee ko ci jëmm ji toog ñu sëriñ Moustapha Dia ak mboolem ñim ci àndat ñi leen ci sant di leen ci ndokkel di leen ñaanal yàlla mu yokk seen taxawaay yokk seen sutura yokk seen maqaama yokk seen wilaaya yokk seen i daraja di nuyu sëriñ Madi Sall suñu xarit suñu mag suñu wettel suñu lépp bàyyi ko ba Kër Malle ànd ak délégation bi mu àndat di nuyu suñu xarit suñu soppi suñu wëllëre sëriñ Omar Cissé ca Siin waaye di ko siyaara
di ko ndokkeel. noonu la ñuy nuyoo sëriñ Ablaye Cissé bàyyee ko ca càng kër Jibel ànd ak délégation bu mag bi mu ànd ci ak suma xarit sëriñ Modou Cissé ak seen rakk sëriñ Ahmadou Cissé ak seen mag seen wéttal sëriñ Aliou Cissé ak mboolem délégation bi ñu ànd noonu la ñuy nuyoo suñu bokk ya bàyyeekoo ca Casamance Medina Fass ci délégation bi nga xam ne sëriñ Baydaam suñu mag ci nekk ca daara ja moo ko yëg ba fi doomam sëriñ Moustapha Cissé mu ànd ci ak ñaari doomi sëriñ Jibel Sall rahmatullahi alayhi sëriñ Moustapha ak sëriñ Adama Sall ñu ànd ak seen doomu bàyyi seen wét sëriñ Omar Dramé noonu la ñuy nuyoo sëriñ Madi Cissé ndey ndokkeel ñu ngi nuyu ñi nga àndal di leen seeral di leen ñaanal kaaraangeeg yàlla bu ànd ak mucc dana leen ko yàlla def Alaaji Mut nag bi mu ñuy yebal délégation bi ki ko jiite mooy suñu mag Alaaji Ali waaye mu toftal ci rakkam sëriñ Ibrahima Cissé teg ci doomam sëriñ Alioune Touré waaye teg ci ñaari talibeem sëriñ Baye sëriñ Bousso ak sëriñ Modou Cissé waaye mu teewal fi moom sëriñam sëriñ Modou Thiaré Cissé di nuyu soxna yi nuyu dëkk bi yëpp wallaay kuñ tuddut làmmiñ wala tuddut waaye xol bi tudd ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi siyaare ñëpp xam naa présentation bi nga xam ne sëriñ Omar def na ko lu ngeen yëg ci lu ci manqué rek ngeen xam ne ci man la xëy na yéeneem la doon waxee mais tollu ma ni mu doon wax waaye yéene na ma ko tey jàppee naa ne ñaan la yenn yàlla nangul ñu ko ka ñu doon jàngal de moom xamoon na la mu doon wax ndax ñun ñi mu ko doon jàngal dégg nañu ko loolu ci ñun lay mel waaye sëriñ As ak na mu toll ci maqaama ki wilaayaati ki daraja yal na yàlla xeesal ci moom jéggal ak yërmande la mu doon wax xamoon na ko leer na naññ ba ña nga xam ne ku ci mel ni sëriñ Jibel rahmatullahi alayhi jàngee ca moom ku ne xamoon na li mu doonoon géej ci xam-xam ña mel ni moom ñëpp nag ba ci sëñ Omar mii sëñ Madi ak ña mel ni ñoom ñam jàngal ñëpp ay géej lañ kon ku ci dul géej ya manqué man nag mën naa bokk ci ñu manqué waaye yal na yàlla mottali waaye tey ñi dikkee kàddu yu néew yu xam ne ñu ngi ko jëmee ci wàllu sant muy lu raar ci jamono nag sant jàmbatu rek gerte gi kay meññut loolu lañ leen wax ni ngeen daaw gerte amul ren bi gerte amee nga xam ne ñëpp nangu nañ ne gerte am na ñu naan dafa des a fees ñenn ñi ne dafa des a fees ñu ne fañ dëkk moom fees na waaw ña nga xam ne xam nañ ne fees na xamul lu ñuy waxam dafa taw ngooñ mi dafa ñuul gerte gi dafa saabu ñi xam ne tawul xamu ñoom lu ñuy waxam ba léegi gouvernement bi taxawal guñ place taxawala guñ bëstu kenn la ñuy sante jàmbatu rek yàlla de ci mbaaxam nga moom lañ jiwoon jox nañu lu ko ëpp tawal nañu saxalal nañu màggalal nañu meññal nañu ñoral na ko dijjal na ko baaxal na ko lu yelloon rek mooy ñun ñëpp ñu doon alhamdulilah mais duñ ko wax lii rek mooy bu xam ne dafa raar ci jamono sant jàmbatu rek moo tax boobu lañ jël thème boobu laa jël ren loolu lay waxtaan yàlla tabaaraka wa taala dafa lënkale cant ak tudd ko te mu wax ñu ci alquran ne wala sikrullahi akbar tudd yàlla gën a màgg lépp tudd yàlla moo gën a màgg lépp
tudd yàlla googu mu wax na moo gën a màgg lépp nag moom la lënkale ci alquran sant fu mu ko wax ci alquran faskuruni askurkum tudd leen ma tudd leen ñun suñu tudd ko sax amul solo waaye moom ma tudd ñu rëy ña rëy na lu mu ci teg waskuru lii na ngeen ma sant wala takfuruni te bu leen ma weddi loolu weddi ak amam mooy lan bu leen ñàkkaa sant xéwal gi ma leen jox loolu mooy wala takfuruni na ngeen ma sant na ngeen wax ne gerte am na nañ wax ne fees na nañ wax ne ñu ngi koy sant mais bu ñu nekk naan dafa taw ngooñ mi dafa ñuul day xëñ wala takfuruni bu leen weddi sama xéwal yi ma leen jox bu leen ma ñàkk a sant waaye bu ñu fi bàyyee ko nañ di wax na ñi ngi sant suñ bàyyi rahmatullahi alayhi su ko nit ji daan téléphone wala nga ne ko na nga def danaan ñi ngi sant mën na ko wax kat fekk mu ngi tawat sax waaye ñi ngi sant mën na ko waxtu boobu poche dara nekku ci waaye ñi ngi sant mën na ko waxtu boobu mu ngi jaaxle gu fees gu rëy waaye ñi ngi sant du wax mukk ñi ngi fi wala ñi ngi ci jàmm danaan ñi ngi sant ñi ngi sant dara jekkul ci ab jaam lu dul ñuy sant nañuy sant waskuru lii da leen ma sant wala takfuruni te bu leen di ma wéet bu leen di nëbbu xewal yi ma jox ba mu ne xewal ma leen lu mu ci teg yàlla nee na du ma leen waaj a bugal li fekk yéen a may sant te wóolu ne maa yore lépp maa yafalu llahu bi xasaabikum in sakartum wa amantum su ngeen yégée ne maa amee lépp man maay lépp ngeen di ma sant ca loola du ma leen buggal ndeke kon sant yàlla garanti la ci mucc ci mbugal te ñun sedd bi rek bu ëppee ñu jàmbatu tàngoor rek bu ëppee ñu jàmbatu attanuñ ko bis bu mu ngalawee ñëpp na ci ne yéy te kay dafa ngelaw attanuñu ko waaye kon kay bu ngelawul nañu wax ñi ngi sant kon kay bu sedd bi emee nañu wax ñi ngi sant kon kay bu tàngoor bi emee nañu wax ñi ngi sant comme bu ëppee ñu jàmbatu bu yemee nañ sant mu tekki ne wasa nag si saakiri man yàlla maay kii fay ñiy sant man yàlla maa dig ne danaa fay ñiy sant te duñ jàmbatu yow na nga bëgg fayee ko ba pare tey jàmbatu du sotti danaa fay ñiy sant nga bëgg fayee ko te doo sant seet ko ba xam baleel ma sama ëtt bi baliwu ko te bëgg na nga ne ko jërëjëf da nga ko wax doo ko wax yàlla mu ne bokk na ci ñàkk sant luy firndeel dëggal waxi iblis jam waxoon ne la aq'udanna lahum siratakal mustaqim dafa waxoon yàlla na ko danaa toog ci digg yoon wu jub bi nga bëgg ñu jaar danaa fa toog gàllankoor ku fa war a jaar yoon wu jub woowule mooy yoonu sant yàlla iblis dafa toog bu ñu ana nawet bi nga ne xam nga loo waroon waxam nawet bi dafa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin iblis na la bul wax loolu de parce que yow sa gerte gi feesu nga ne gerte gi day feesu wala nga jéere yaa nga doon séntu fukki mbaam mais loo am 8 mbaam juróom-ñett nga war a wax ñi ngi sant man de am naa ren lu ma amutoon daaw xam nga looy waxam man de juróom-ñett rek laa am iblis moo fël sa làmmiñ bul wax sant jéem a dëggalal iblis li mu waxoon yàlla ku dul sant rek ci loolu nekk ab jaam nag lay sagam ci digganteem ak boromam mooy ku contre boromam mu def la ab noonu yaa ayyuha allazina amanu la tattaxisu aduwwi wa aduwwakum awliyaa tulquuna ilayhim bil mawadda yàlla nag waaye nag noonu la mën a demee maa wax ci alquran ne wala tajidu aksarahum sakirin li ëpp ci nit ñi di nga leen fekk ñu nekk santkat
toujours sax kii sant day doon koo xam ne dañ koy yërëm noonu la mbir yi demee toujours borom immeuble bu rëy bële borom parking oto yi bëri yële am na lu may jàmbatu ba talutu sant yàlla ki reere ci rek mbuum nag tëdd ci ab basangam ci ëttam jimbangu néegam di néegu ñax di ñax kooku ngay laaj noo def ma ne ñi ngi sant sahidallah kooku ngay wax ma ne ñi ngi sant àddina moom demee noonu duñu wax baaxul mais dafa sikk noo ko gën a bëri lee rek gën a sori sant yàlla borom jimba ngi ñax jële tëdd ci basangam jiit di dox ci peggam mbuum la reeree de cere ju sàq sax ju taxul laalu foog nga naan ko noo def mu ne maa ngi sant wallahi moo gañe borom immeuble bu rëy bële gaare parking yi oto yu bëri yële te mënul sant yàlla nañ de sant yàlla ñun de fi ñu toog nii xam nañ ne waxtu wii amul benn takk der bu taxaw fële dañuy sàmm mbaaxu yàlla rek mooy suñu kaaraange xam nga ko warul sant waaye ñun waroon nañu wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil waidil Mamadou alhamdulillahi rabbi waay santi yàlla war na buur mi alhamdulillahi alhamdulillahi rabbil waidin Cheikh Seydi El Hadji Malick ne alhamdulillahi alhamdulillahi rabbil waidin amin borom bi tekki na wa qalilu min ibadiya sakur lu néew ci sumay jaam ngay fekk mu nekk sant kat waxut nag saakir ak sakur du benn de saakir mooy nga diggi wéy wu neex nga danga ko wéy ci guddi gi ñu jox la 30 000 ne la yaa ko moom nga ne sama oto dafa paan kon am naa lu ma tàmbalee dépanner ba loolu kooku mooy saakir mais xam nga kuy sakuur mooy ki xam ne lu mu am rek ne sant yàlla su neexee sant yàlla bu naqaree sant yàlla bu jàqee sant bu amee sant bu ñàkkee sant koo koy sakuur même bu tawati tëdd ci lal bi jàpp na ne dafay dee sant buñ ne ko ëyul buur te jàpp na ne bu defee dañ koy tëj sant bu jikkee poche bi daju ci dara xam ne ne amul dépasse tey sant bu lekkee ba suur sant su jullee ba sëlmal sant soo ko nuyoo mu ngeen jàmbalante ba noppi mu sant su wuyoo téléphone ba arrêté sant koo koy sëkku moom lu mu def rek sant lay teg yàlla nañu yàlla boole ci jàmm ña nga xam ne dañuy nekk secours yal nañu yàlla boole ci ñoom nee na nag bëri wuñ wa qalilun la wax lu néew a néew la min ibadiya ci sumay jaam nga fekk mu nekk as secours santaakoon yaakaar naa ne am na ci réew mi ñu tuddee woon seen bopp cantaakoon boobu baax moom ku ca bokk te muy dëgg rek gañe nga ku dul yow cantaakoon mooy secours moom rek la yàlla digée ne danaa dolli borom moom sant sans condition la in sakartum la asidannakum bu ngeen sante wallahi danaa leen dolli te kat kii géñ mooy ki nga xam ne bu ñuy géñ ci moom la ñuy géñ mbaa ku géñul ci moom amoo ngéñ moom moo ne la in sakartum bu ngeen sante la asidannakum wallahi danaa leen dolli tegu ca insha allah de tegu ca in situ danaa leen dolli rek la wax
mboolem xéwali yàlla yi bu ci dul sant bala ko yàllay jox day indi sart jakk digg na joxe koom am man am alal digg na ko waaye dafa indi sart de dana su ma neexee jakk fa sawfa yuxnikum allahu min fadlihi yàlla seen borom xalset na leen a jox koom ci mbaaxu boppam ñu ne bu ko neexee bu ko naqari mu ne déedéet insa bu ko soobee la kon bu ko soobee du ko joxe de digg na joxe warsak ñu ne faw mu ne déedéet bu ma neexee la yarsuq man yasaau bi xeyri xisaabi danaa joxe wërsëg wuñ dul xam fu muy bàyyi ko mais nag ku ma neex laa kon ku ko neexut du la ko jox mu digg njéggal inna allaha la yaxfiru an yusraka bi wa yaxfiru ma duna salika ñu ne ñëpp mun a déet li may yësa ku ma neex laa yàlla nee na du ma jéggal mukk ki may bokkaale keneen su ma neexee waaye neexul diw du sotti waaye nag lu dul bàkkaaru bokkaale danaa ko bale ñu jàpp ne bàkkaar yëpp lay bale faw mu ne déedéet jëmee ko ci ku ma soob laa wax kon ku ko soobu doo jël mu dëlee nangu tuub ñu jàpp ne kon kay ku def bàkkaar rek boo tuubee rek yàlla nangu mu ne déet nangul tuub ku ma soob laa wax de wa yatuubu llaahu alaa man yashaa yàlla ne danaa nangul tuub ku ma soob kon nit mën na def bàkkaar nga tuub yàlla nangul la ko même bàkkaar nit def ko ca saasa tuub yàlla du ko nangu xamale ne yàlla dana nangul tuub dana nangul nit tuub bàkkaar bu mu tuub ba yéegee ko ci ay maqaam danay am wa rubbama alal habidi kutiba sanbun fa kaana lil wusuli sabab jaam juum na bakkanam not na ko mu def lu naqadi yàlla jalal bi ko rëcc ko ci xolam te muy dëgg yàlla nangul ko bàkkaar jéggal ko bàkkaar ak yooyeele nangul ko ak tuubam ba yéegee ko ci ay maqaam muy sababu mu àgg ci yàlla mais loolu bokk la nga tuub ko tey ne suba dama koy defaat de dem léegi ci gannaaw kër gi ki bay xaal bi ñor na nga yóbbu sa paaka sàcc ab doom dem ba sori xar ko lekk ba suur bàyyee ko ci na lan dinañu yàlla jéggal te loo fas yéene mooy bu subaa ci waxtu wii bu fa borom nekkul da ngay dellu ah boobu de moo ni rek li ñuy def léegoo-léeg wax baat bu ñaaw gëstoo gis ku lay xool nga ne astaghfirullah du pour yàlla de pour ki la gis waaye loo fas yéene mooy baat boobu boo ko jékkoo da nga koy waxaat moo tax benn borom xam-xam dafa waxoon ne istighfaruna hasa yaxtaaju ila istighfarin mu ne ñun suñu astaghfirullah caaxaan yii dafa laaj beneen astaghfirullah gi nga wax moom moo soxla beneen astaghfirullah parce que bu njëkk bi du dëgg istighfaruna hasa yaxtaaju ila istighfarin moom sant ab melo la bu bokk ci melo yi yàlla tabaraka wa taala bokk yi nañuy sant yàlla jox nañu li ñu mën a santee de jamono bii am na ñu nekk ci mbedd mi tëdd seeni xel lañ àndatut ñun ku ci nekkutoon ci barab bi yaa ngi ci nekk tëdd wala fa nga dem sa coobare moo la fa yóbbu jamono bii am na ñu am xel yàlla nattu leen mënuñoo toog ci seen kër yi ñi ngi wër ci kër ni ñu luy sàcc te amaana kat ñi nga denc lu bari ñun amuñ dara waaye am nañ suñu ngor ñu toog ñu sant yàlla jamono bii am na ñu nekk ci hôpital yi tëdd seen yaram moo sutaati yaa ngi fii dara jotul la te mën loo sant yàlla géeye sax julleegu la ko boot jamono bii am na ñu nekk ci prison ba ñu leen tëj ndegeen seen sago ñu dem ci seen i njaboot yaa ngi fii kenn tënku la waaye mënoo sant yàlla kañ la ñuy sant
suñu yàlla defalee xéwal yi yëpp ci mbaaxu boppam te ñun laajuñ ko mbala suñ ko laajee moom la su te ñun mënuñee fexe ba sant ko te nag di bëgg jamono bu ne mu dolli ñu yàlla bu mu ñu jàppee suñuy melo moom yàlla nay baax rek bañ ñu topp ñii ko tooñ mu ñuy jéggal ñii ko laaj mu ñuy jox rek yàlla nee na sant mooy caay bi waxi waa aljanna sant waa aljanna sant mooy seen caay bi wax moom la ñu ubbee seen wax alhamdulillahi alladi sadaqana wa'da wa axiru daxwaahum an alhamdulillahi rabbil alamin waxi waa aljanna mooy sant alhamdu rek la ñuy wax ñun alhamdu sant gisañ ma dund léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni sant ni mu amee doole mu ne ki lekk ba suur ne alhamdulillahi rabbil alamin yool bi ñu koy bindal moo tolloog yoolab ki woor mu ñëndiku lépp lu yàlla doon tere ku ko def ci koor ji nga ki yendoo koor ba jant so lépp lu yàlla di bañ ku ko def ci biir koor watandiku na ko ba jant so lu mu mérité ci tiyaaba rek yow mi ndékki woon nañ sa ataaya xañ naan sa ataaya reer gannaaw boole nga ko sant yàlla yool booba nga am moo tax am na génn kilifa dina gu mag ci réew mii duma ko tudd ñee danaan wax ne attaahimu saakir bi mansilati saaimi saabir hadis boobu la daan jëfandikoo moom daal gannaaw du kooruk farata tànn na rek bu lekkee sant ndax mu am yoolam ña woor dañoo jëlee ci Ataa mu wax ne bis damaa dem ci sayyidatuna Aïsa soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma ne ko nett li ñu lu la gën a yéem ci loo gis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dal di jooy yi métti moom sayyidatuna Aïsa ndax yonent bi léppam kimtaan mu ne ko yonent bi de bis dikkal na ma nekk ak moom ci suma lal ñu sànq ko benn mbajj ba suma yaram ak yaramam di laalante mais xam nga lu ma waxam def na ma yëpp nata Abi Bakri yow doomu Abu Bakar bàyyi ma dem jaamu ji sama borom masalan bàyyi ma dem julli ji bàyyi ma dem sikari bàyyi ma dem def ak tafakkur toog di xalaat sama borom Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha def na ko ku bëgg di la jege laa waaye man yow loo bëgg loolu laa bëgg ku bëgg di la jege laa loolu ba neex la ci man waaye ma bàyyi la nga dem def li nga bëgg loolu moo ma dàqal li ma bëgg soxna su baax noonu lay mel da ngay bëgg sa borom kat bëgg nga bàyyi li nga bëgg fekk ci sant yàlla lay bokk ne ma bàyyi ko mu jóg julli mu jóg jël satal la nga jàpp julli waaye bi mooy julli dafa kabar jooy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rukon jooy siggi ci rukon jooy bu ci ne da ci jooy bu yàgg nag sujjóot jooy siggi ci sujjóot jooy sujjóot ñaareel jooy siggiyaat jóg taxaw jooy noonu la toppee julli gi ba julli gi jeex Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha na ko waaw te kat buy jooy ronga ñi day yol bay tooyal sax dënd bi pour wax leen ne du jooy lu jooy aqiqatan Sayyidatuna Aïsa na ko waaw yaa rasulallah maa yubkiika yow lan mooy lay jooyloo wa qad xafara allahu laka ma taqaddama min sambika wa ma taaxar te yow kat say bàkkaar yu jëkk ak yu mujj sa borom baal na la ko kon looy jooyati mu ne ko afala akunu abdan shakur man ndax kon man dama warul nekk jàmm buy sant bu la yàlla jéggale sa bakkaar yu jëkk ak yu mujj war nga taxoo di ko jooy sant ko
afala akunu ma ndax kon duma mën a nekk abdan sakuran doon jàmm bu nekk santakoon waxut abdan sakir de abdan sakura jàmm buy taxoo di ko sant parce que defal na ma lu mu defalul kenn lu la yàlla defal ba ngay ko xeeb ñàkk koo sant nag nit a nga ne ngéej am ko te amul kon yàlla jox na loo ko doon sante da nga koo sant kenn ci yonent yi dafa romb benn doj wu ndaw a ndaw a ndaw ndox mu bëriñ ci génn ci doj wi mu dal da yéemu ci loola fi mu taxaw da yéemu ci ndox mu bëri muy génne ci ndoj si tuuti si yàlla tabaaraka wa taala dal di wax loo doj wi ne ko man bi ma déggee waquuduha nnaasu wal hijaara mattam safara ëllëg nit ñi lay doon ak doj yi kere bi ma déggee loolu ak tey maa ngi jooy parce que xama man lay doom de waquuduha nnaasu wal hijaara mattam safara ëllëg nit ñi lay doon ak doj yi comme man doj laa te xaw ma danaa bokk ci doj yaayam déet man loolu lay jooyaale yonent booba dal di ñaanal doj wa yàlla musal ko ci safara ca saasa yàlla wan ko nangu ñaanam ne ko moom mucc na ci safara moom doj wa yonent boobu tukki yàgg fa mu demoon waññeeku rombaat doj wi jooyaat jooye méttiwaat lool mu ne ko yaa looy jooyat nag léegi comme yàlla baaxal na la mu ne ko waaw saaka bukaa ul xaw fi jooyu njëkk ya jooy ragal la woon wa haasa bukaa u sukri wa suruur yi jooy tey jooy mbégte la ak jooy sant yàlla jooy ñaar la am na kuy jooy dafa jàq mais am na kuy jooy dafa bég danay dal ni ñépp saaka bukaa ul xaw fi wa haasa bukaa u sukri wa suruur ñun fi ñu toll ci loolu ñun bukaa ul xaw fi lañ ku ci jàq rek jooy ku ci bég xaq tay fàtte ñun kon doj wàññi gañe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu yomal qiyaama dafa am kuy wax ci kaw ñëppay dégg ne li yaqumil xamaaduun santkati yàlla yi nañ jóg dem fan mu ne dem dugg aljanna bi ñu jógee am mbooloo moo jóg fekk ñëpp a ngi toog léegi nag ku ci dul sant yàlla rek te fasuloo yéene boo bàyyee ko fii di sant xamal na yow doo bokk ci mbooloo moom ak keroog waaye képp ku doonu tant bii ak kuy dégg lii ñuy wax yal na yàlla boole ko ci mbooloo may jóg keroog am mbooloo ñoo jóg ñu yëgati leen drapeau bu ñëppay seen ñu waaxoo rek dugg aljanna léegi nag ñi nga xam ne ñu ngi toog gis ñooña dem te ñoom mënuñoo na dem parce que bu la neexee jóg ñay jóg yàlla leen di may laf ñu jóg ki ci dut bokk moom du ci jóg ñii la ci waaye manil xamaadoon ana ñoon ñooy xamaadoon ñu ne leen ñooy ñi nga xam ne ñoom situation buñ mën a nekk rek dañuy sant yàlla buñ nekkee ci tànt ba ñu ngay sant buñ duggee ci néeg ñi ngi sant suñ demee ca tool ya ñi ngi sant buñ nekkee ci jàkk ja ñi ngi sant bu ñuy lekk ñi ngi sant bu ñuy naan ñi ngi sant su ñuy tëdd di nelaw dañuy sant bu ñu yeewoo dañuy sant mais bu ñu làmbee seen poste dañuy dara dañuy sant bu ñu làmbee mu feesit dañuy sant yàlla Abdullah ibn Mas'ud moom rahmatullahi alayhi dafa wax ne as-sukru nisful iman sant yàlla ñu ne mu ne mooy génn wàlla gëm yàlla kon nag ku dul sant yow xanaa xëy na nga desee génn wàlla gëm yàlla boobu waaye gële moom ñàkk moom as-sukru nisful iman sant mooy génn wàlla gëm kon nañ ko complété nañuy sant nag danay aju ci xol danay aju ci làmmiñ danay aju ci ay cër xol dana sant xol làmmiñ dana sant ñun boobu lañ miin mais cër dana sant
nan la xol di sante mooy yiw wi nga yéene sa bopp nga yéene ko julliti yàlla yépp yow yaa ngi jéeri am nga fukki mbaam mais boo sañoon sa wujji juróom-ñaari mbaam la ndax boo xottee jesneer moom moo xotti popeline yow mi nga xam ne yaay njaati gi am nga téeméeri mbaam mais boo sañoon sa surga bi juróomi mbaam lay am ndax bu déwénee mu dikkaat doo ko yéene mu am téeméer de ndax bu déwénee day tolloog yow dootu dikk waaye da ngay bëgg bu déwénee mu ñàkk ba dikkaat moo tax yow boo amee téeméer it da ngay bëgg moom mu yem ci juróom rek bu baaxul yow ngay am lu bari ñoom ñi am lu tuuti sa mbokkam jullit sa dëkkandoor sa mbokk ci deret nga nekk ci jàmm yow te boo sañoon moom ci fitna rek lay nekk foofu la jamono toll ki nga yëg sax mu nekk ci fitna boo sañoon mu dollee ko ki la wóor na lim nekk mënatul dollee ko boo sañoon dootul ci génn santu yàlla ci xol amu fa ab jullit nit ak gëm yàllam du mat mukk li fekk yëgut ne li mu yéene boppam ci yiw yëpp yéene na ko jullit yàlla yëpp kon sant xol mooy nit ki li mu yéene boppam ci yiw te nit du yéene boppam safaan de mu yéene jullit ñëpp yiw bu toll santuk làmmiñ nag mooy fay biral sa gërëm yàlla biral sa kontante ci làmmiñ ni ñu koy waxee rek alhamdulillah alhamdulillah waaye ëpp na loolu de sant yàlla bokk na ci làmmiñ nga xamal nit lu baax waxal ko wàññiw dara diw dee jànkat alquran la fekk loolu nag moo am nag waxuma nga waxal ko te fekk amut kooku day dugg ci kasib waaye jànkat alquran la ñu laaj la ko diw moom nga ne jànkat alquran la daal demkatu jàkk la daal doxkat ak bokk la daal woorkat la liggéeykat la moom la meññam gi de loolu de waxu ko borom tànk bu gàtt la yooyu yu rafet yooyu nga xamal ko sa mbokkam jullit man ko wax ci sa làmmiñ nga am ci tiyaaba nga noppeeku ci ñàkk a sant yàlla ci làmmiñ la ñun xam nga lu ñu mën xam lu ñaaw nga wax yàkkamti ko tasaare ci waaw diw daal nattoo ko dal ci lu mën a doon nag nga génn yoo yëngale diw di dal diwam yaa ngi koy àggee koo foog ne yëgu ko yow kooku yëg ko lu mu lay jëriñ bu la yàlla di nattoo nag ki nga bëgg a waxal safaan xamaloo ko benn safaan boo ko mën a waxal nga sosal ko yiw wi nga ko xamal mënoon ko waxal am ci tiyaaba nga nëppee ko safaan bi nga ko xamal nga waroon ko nëbbal siiwal ko li nga ko xamalut ci safaan nga kereyal ko loolu lañ toll in yaxlamul xayra axfaw wa in alimu sarran asaahu wa in lam yaxlamu kasabu buñ xamee yiw nëbbu ko buñ xamee safaan siiwal ko xam nga keñ la jëfee woon waaye teel a yomb ci téléphone yii bis bu ne nga gis ci téléphone loo xam ne nga naan lii ki ko ci dugal lu mu ci jublu doo ko xam dugal ayibi jàmbur rek ci téléphone ngir yéebaane ko waa àddina yëpp ndax yàq imaasam ci jamono képp ku koy def te doo ko ba lu sa fan gàtt balaa nga dee yàlla dana la nattoo ayib bi nga doon siiwalal sa mbokkam jullit ci téléphone yi yow it da nga gis sa bopp ci téléphone waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ci xam sa mbokkam jullit natt bu ko dal nga siiwal ko ba ku ko wartoon a yëg ko yow it même ayib booba loo gàtt fan balaa ngaa dee yàlla dana la ko nattoo nga def ko ba ku ko wartoon a yëg ci yow yëg ko yëg nañ fi ñu bëri ñu dugal ay vidéo yi jàmbur ci téléphone mujj nañ def yaramu neen ñëpp gis leen ñoom itam
waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam te moom wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha parce que allamahu sadidul quwa. sant yàlla ci cër mooy jëfandikoo xéwale yàlla yi ci topp ko ak teet dimbandikoo ko ci mooy yàlla. xéwale yàlla yii gerte yi ñu am bu ñu ko jaayee ku ci xam ne amul kurus bu ma ñu defee ab wir daam na ci jënd kurus baax na. téere alquran booy jàngee mu nekk sa néeg dafa màggat waaw jëndaatal téere alquran bu baax bu bees. sa jaada bi doon sa néeg dafa màggat jëndal sa jaada pour julleekaay. satala gi ngay laabee dafa màggat waaw beesalaat ko nga doogay dem nag ci yére nag yooyu sol dal portable bu bëree dolli ci oto tabax ci kër mais ñun dañuy tëb alquran téere moom lu màggat jarut beesal parce que mën na jàng rek. satala gi lu màggat mën na jàpp rek parce que bënut sa jaada bi lu màggat ak lu mu fënd déedéet mën na julli rek. xamul lu ñuy beesal yére xotti woon nañ ko ci gàmmoo ga xotti woon nañ ko ci tabaski wa daggoon nañ ko ci korite ga daggoon nañ ko ci màggal ga daggoon nañ ko ci siñ siyaare ba da ngay daggaat rek la jëm ci yàlla moom loola moom lu màggat mën na fi nekk. li jëm ci sa jëmm ji moom jamono ba ne ngay beesal di jàll rek bokkut ci sant yàlla. waxuma nag ne ut kër ak ut oto ak ut yëri yu baax bokk ci topp yàlla kay sa oto bi bu fekkee dox ak bokk rek nga ciy def mook sa course gii nga xam ne sikar rek nga ciy def ñu bokk sa kër gii su fekkee doo fi dugal ñaw wu lewut mook sa jaada ba nga xam ne julli rek nga ciy def ñu bokk sa yëre bii su fekkee lu mu beese jàkka ji ngay dem ak moom mook ubbi téereb alquran di jàng kon waxuñ ne buñ ut ci àddina kay waaye bul jël sa itti yëpp def ko ci àddina nag kër gu daanu rek nga yëgati geneen kër gu pare rek nga yëgati geneen waaye benn masala bu bees ci sa bopp amuloo ko. jàkka ji moom kenn xamul kañ nga fa géej xabaru yële doo fa siyaare ji te fa nga jëm de des na tuuti ñu ne moom lañ doon denc nañ baax yël na yéex te fekk ñu si ngi dañuy jëfandikoo xéwali yàlla yim ñu jox ci topp ko di wattandikoo dimbandikoo mooy ko. sa bët yii bul ci xool ayib bi jàmbur joo bëggut ko gis ci yow. sa nopp yi bul ci nangoo déglu ayib bi jàmbur joo bëggut ko dégg ci yow. ci sant yàlla ci cër la bokk. sant yàlla ci làmmiñ nag te mooy alhamdulilah yi ñuy wax dañuy ko sant bokk na ci li ñu war a fonk nañuy bëril alhamdulilah waaye nañ koy sant ci xol yi ba mu dëgg ci ñun. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dajeeg benn waaye na ko waaw noo xëyee kayfa asbaxtu kooku na ko bi xayrin jàmm rek mu di ko baamu ba waaji na ko bi xayrin ahmadullah wa askuruhu maa ngi sant yàlla di ko gërëm mu ne ko wax kay du laa doon kon kay mooy noo def nga ne sant ñi ngi sant ñun nag kayfa asbataak bi xayrin duggatuñ ci ñun sawa waaw sawa bien sant yàlla dugg fa de baatab sant asalafu saalih yi ñoom dañ ko daan laajante di ko fekk ko toog nga ne waaw lan mooy sukkuru di ko laaj sa morom lan mooy sukkuru xam nga ko sax de mais baat bi nga bëgg mu génne ci sa làmmiñ sa morom moom itam wax ko nga am tiyaabooy ku ko wax am tiyaabooy ku ko wax loo nit lan mooy sukkuru kooku la tolloog xam-xamam mu wax la ko nga xam ne ki koy laaj xam na ko waaye bëgg na rek tudd baat bi tudd loo ko nit mas sukkur
nga ne ko asukuru huwa nangam nangam te nag balaa ngeen di xam ne sant neex na yàlla lool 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 nga yëgati woon tey mbaamam gerte jox ko nit na ko yëtal ma ko sa bay diw mu dikk na jox naa ko de waaye waxut dara nga dox dajeeg moom waxul leen ndaw la dikk na waxut dara diw de mayoon naa ko waaye boo léegi duma ko joxati de ndek waxul la al jërëjëf nga bëgg yow yàlla may la téeméeri mbaam ak ñaar téeméeri mbaam ak junney mbaam te doon alhamdulillah nga bëgg ku la sant te yow doo sant ñuy sant moo tax yàlla dafa waxoon ne ñi nga xam ne yéen leen di jaamu te mënaluñ leen dara mënuñ leen a jox taw ba di leen saxalal seen gàncax ba di leen ko màggalal ba di leen ko meññal di ko sax di ko dijjal man ñooñu bu ngeen leen di jaamu fu ngeen ko teg te ngeen jaamu ma man mi ngeen yaakaar ci yooyu te wallahi moom rek moo ko mën jaamu leen ma ngeen sant del nañ ñi ngeen di xam ne yéen a leen di jaamu te duñu yàlla xam leen na jaam lañ comme yéen suñ ko waxee nag ñu ne waaw est-ce que am na ci jamono tey nit ku ñuy jaamu déedéet sa portable bi sa téléphone sa poche yaa ngi koy jaamu waxtu jullee jot ñu nodd ci jàkka ja nga dégg ko waaye dafa am vidéo booy seetaan pareegul nga topp ko di ko seetaan rek bu dee TikTok nag balaay jeex mu andi la bu mu niroot nga bàyyi ko ci boobu duggaat ci boobu ba dégg ñuy li xam nga ne waa naa ko mottali rek yaa ngi moom ba dégg asalaamaaleykum nga continuer rek ko doon jaamu ba nit ñuy jaamu yàlla yaa ngi jaamu sa portable bi kon jaamu ku mooy yàlla du nit ku ñuy jaamu ji di ko sujjóotal ak di ko rokoxal gi sabalal lu la yàqal jaamu yàlla rek loolu nga doon jaamu jamonoy Seydina Omar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayhi ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يا لمن قلنا فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Baye Dame